أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اكتفى به وصل بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لعربي بآله والصحب أهل القدر والتابعين واصرحا لي صدري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبكي جلوني مبكي طالبي yéen ñi nga xam ne yéenay safoo suivre chaîne bi nga xam ne mooy la TDI yéen ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñëw leen di nuyu di jire su nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam mbokk yi tey dañuy ñëw si beneen facette émission bi muy rétro émission mbég mi ñuy jukki ay émission yoo xam ni amaloon nañ ko si ay weer ci ginnaaw tey ji ñu war a jukki benn indiwaat ko muy émission bi nga xam ni amaloon nañ ko ak Serigne Saliou Ayssi di tout tànk di jàmbaar lool ci xasaay di tey ji ñu war a ñëwaat indiwaat leen temps for émission boobu incha allah kon xam naa ni ba ñoo def dara dañuy dem seetaan tuuti ci extrait émission boobu ci ay nuyoowam ginnaaw bi mu nuyoo pare ñu ñëwaat fii ci plateau bi kon ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko bismillah. waaw kay maa ngi siyaar bu baax seen blaat leen màggal bu baax di siyaar ñëpp rek ak ñu teewloog ñu ne ci mu tudd ñu ne ci caméra beeg ñëpp rek waaw ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax di leen dalal bu baax a baax. jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw ni ngeen seetaanee nuyoo bu am solo boobu nga xam ne Serigne Saliou Ayssi nuyoo na ko xam naa dañuy ñëw mu tijji jotaay bi si ay baytu xasaayit kon ñu joxaat ko kàddu gi. mu tijji jotaay bi ci xasaayit ñu doog a ñëwaat ci plateau bi kon bismillah ñu dem seetaan ko astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub sa'altu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانع اكشف لي الأسرار والخوامدا يا خير من كشف سرا غامدا لاجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف الخلدا لقد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن ولتعصما قلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بشر كل من يتوب وللظواهر أبم مع الغيوب قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf Serigne Saliou du ko nuyu bu baax moom tamit di jàmbaar loolu ginnaaw ba ngeen seetaanee nuyoo si xasaayit boobu dañuy dugg nag si waxtaan bi mu mel ni amaloon nañ waxtaan si Serigne Saliou Ayssi fan la tàmbalee njàngum xasaayit bi ak tamit ñëw nañ tamit si événement phare boobu nga xam ni moo amoon nuit des xasaayit am si juin atum 2014 nga xam ni si ñu baree bari foofu lañ xamee Serigne Saliou Ayssi mu nekkoon njàng mu am solo lool mu jàngoon fa xasida gi di tuxfatu ak waa daara
Nourou Darayni Liberté 5 mu nekkoon lu am solo lool Sëñ Saliou ñëw na si tamit ak li nga xam ne mooy historique daare Nourou Darayni Liberté 5 ak kuréel gi loolu lépp lañ lay boole wan leen ko ngeen seetaan ko boo leen noppee ñu doog a ñëwaat fii si plateau bi kon bisimilah. parce que moom biñ koy jàng bi ñuy tàmbali bokk yaakaar naa ci 2008 diggante 2008 ak 2009 ci lay toll waaw boobu ñu doon ay tutànk ci daara ji fii Nourou Darayni waaw diggante boobu daal waaw ndax boobu doo mën a jàpp nag kañ exactement waaye diggante boobu 2008 ak 2009 daal wër na ni moom diggante boobu la boobu moom doo ci li nga ci mën a xam du bari ndax boobu day fekk nga doon tutànk waaw ndax toofatu bi sax comme njàngum rajas bi moom du woon loo xam ne dañ ko waajal waaye toofatu bi dañ koy jàng comme ñun dañoo yor kuréel dañ koy jël di ko répété daaju Sëñ Abdou Lahad Touré waaye buñ koy jàng ñun ñëpp ko répété ndoo kuréel gi léegi nag bis boobu jamono yooyu ñu koy répété ba daaneel ko tombeeg ñu dem di jàngi nuy de xasaayit foofu Sorano léegi nag bi ñu demee comme génn nañ laataa boobu sax programme ki ñu yoroon Sëñ Góora jàngaloo ma ko nga xam ne ñun ñëpp a ko jàng noonu waaye man dama koo jàng bis boobu ba yegg ci ba xaw cee sori après kii jiite kuréel bi yeesal ñu jàll xam ne jànguma lépp boo xoolee ba ci nuy dee xasaayit bi biñ koy jàng boobu nag ñun dañ ko waroon jàng waaye dafa fekkoon ñu bari xaw a sonn léegi nag mu ne mën naa jàng maa ngi jàng sama jumul ba bi Souleymane xëy na da lañ après ñu yeesal ñun ñëpp ñu yeggali mu jigi nag ci laa ko tàmbalee dugal di ko jàng ba mu àgg daal waaw waaye du ma mën a def lu bari daal ndax génn yeeg lépp dañ koy àndandoo jëwriñ daara ji ak waa daara ji waaw bu weesoo loolu ñoo ngi waat fii ci daara ji waaw loolu du ñàkk comme booy génn nag yooyu ñu lay comme lu demee ak télé yooyu nit ñi di la xàmmee yu demee noonu waaye comme li may wax rek maanaam wàllum xasida moom day loo xam ne nit bu ci jéem a roy day fekk moom tamit wala mu jaare ci loolu doon jàngkat day fekk mu tombe waaye jàng xasida moom li may wax du ko bëgg jàng rek jàng ko waaw ndax xasida yi moom loolu moom siiw na waaw dinañ dégg ñu bari ñu ne xasida yi sëriñ bi ko bind ñu koy jàng itam moo leen tànnal boppam rek waaw kon ku ci jaarewaat jàng rek mu mel ni danaan man kat damaa def saaliwu sama royukaay wala yu demee noonu ñi nga xam ne boog maa leen féete mag ku mel ni sëñ Moussa Seye yu demee noonu day fekk sëñ bi tànnoon leen ñu doon ay jàngkat léegi nag loolu day doon lu tombe rek waaye li may wax maanaam du loo xam ne ñun dañ see saf daal waaw maa ngi tub waaw lu may wax rek lu sëñ bi namm la mu doon lu tombe rek waaw daara ji yàgg la ndax ñun dañ fee fekk ñoo xam ne waaw ñooy kii suñu jëwrin ma koy nuyu baax jëwrin Masamba Diouf di ko ñaan mu yàgg fi lool téwér waaw daara ji yàgg la ndax ci li ñu nettali ñun daara ji ñu ngi ko sanc 1997 waaw waaye sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallu moo ko sanc tuddee ko Nourou Darayni fii Liberté 5 waaw loolu nag ñun lu ñu nettali la waaw jëwriñ ji muy sëñ Masamba ak ay rakam ak ñi ne ci daara ji waaw nga xam ne boobaak léegi am na ñu baree bari ñoo xam ne jaar nañ fi ay génération yoo xam ne ay kuréel lañ sax comme ñun niñ nekkee kuréel ñun tam am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñun ñoo leen mag ñoom tam ñi ngi ci daara ji ndax boobaak léegi daal ñi ngi diggante biñ ko sancee ak léegi daal liggéey bi mos a taxaw ñi ngi dox bu baax a baax fi mu ne am na kuréel yoo xam ne dañoo jiitu waaye dañoo kii daal ñoom waaw xam nga jamono day dem ba léeg-léeg dina la tënk ba kuréel yu baree bari am na ñetti kuréel su ma jumul yu fi jaar waaye ñoom it seen kuréel day mujj kiiwaat rek waaye ñun daal suñu kuréel lu tàmbale ci suñu kuréel mooy kuréel boo xam ne daal am na diir mu sax daal waaye ndax ñun dañoo doon ay tutànk di jàng ba màggandoo ñun ñëpp ñoo maase
am nañ kuréel boo xam ne ñun ñoo topp si ñun ñooy kuréel 2 am na beneen kuréel boo xam ne tamit mooy kuréel 3 muy ñetti kuréel ak beneen kuréel boo xam ne ñi ngi toll ci formation daal muy ñeenti kuréel bu weesoo répétition yi ñuy def weekend bi guddaay juma la ñuy faral def lañ jël def ko suñu bésu daara boobu guddaay juma. macha allah jërë ngeen jëf ginnaaw ba ngeen seetaanee waxtaan ba am solo boobu nga xam ne sëkkoon nañ ko ak Serigne Saliou Ayssi tey jii ñu ñëwaat fii doon koo jukkiwaat xam naa dañuy ñëwaat si ñaareelu pàcc émission bi muy prestation xasaayid bi nga xam ne Serigne Saliou Ayssi amaloon na ko si émission mbég mi ñu dégtal leen ko ngeen seetaan ko ñu doog a continuer kon bismillah ñu demaat. wa kullu ma anka yaquuqu ya bani faltafruqan bayni wa baynahu sari ana allazi aslamtu wajhiya huna ilayka aziman ala an uhsina ana allazi lastu amilu abada ila siwaka una thumma gada limla wa anta rabbi alwakilu wa anta hasbiya fala amilu ya barru rahmatuka arja indana min amalin naksibu faghfir lana ya barru anta rabbi alwahhabu wa fi futuhatika la artabu ya barru anta rabbi alhasibu wa anta hasbiya fala akhibu ya adlu anta rabbi almudafi'u wa anta hasbiya fala udafi'u ya hayyu anta zul jalalil wasi'u wa anta hasbiya fala unazi'u ya rabbi anta dhul mihalil wahidu wa anta hasbiya fala ukabidu ya fardu anta dhul atayal majidu wa anta hasbiya fala uhasidu mawlaya anta dhul hadaya nafi'u wa anta hasbiya fala uqati'u anta alladhi tuli muhibbika hudak wa anta hasbiya fala abghi siwak fahmi himaya liyakun hisnan hasin an kulli dhi nabin wa dufrin kulla hin waltakfini ya dhal baqa'i wal qidam adha alladhi masha ilayya bil qadam wa sharra man yarkabu dha silahi wa sharra ma yatiru dha janahi wa sharra man yajlisu bil kalami wa sharra dhi daj'in wa dhi qiyami wa sharra man yanfuthu fil uqudi wa sharra hasidin wa dhi juhudi bika aqadtu ya ilahi al asada wa hayyatan wa aqraban wa aswada wa aqidan wa nafithan wa sariqa wa ainan wa sahiran wa tariqa والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا فيما علن بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد ولتكفني شر فم وعين وكل من قصدني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق وكل أرذل وكل فاضل وكل قاهر وكل صائل وكل تائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسد وكل شان وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن وشيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء
والحر والبرد وشر الماء وسودني وأيدني أبد وطهر القلب وصحح الجسد وابلي القيام في الليالي والصوم في النهار بالإكمال وخليني من الرذائل وكن مجملي بالفدائل وذك لبي وافتح الرب الياء فتحا مبينا لا يرى لمثلها وليبقى ذاقة ونورا وفي الصراط يسر المرورا وهب لي الذكر بشكر كل حين وعدني من جملة المقربين ولا تزل يا مالكي دليلي وهذبني وكن خليلي وعلمني من لدنك علما حتى أسير راسخا خدما ولي في الدارين كن معاذا وفيهما لي لا تذل ملاذا وكن ولي في الحياة ولدا موتي وفي القبر وفي الحشر غدا ولا تذل يا حفيظ حاميا وحافظا وحاجبا وراديا وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومتحفا بكل ما ينفعني وبالتفا وبسلكا مسالك الخلاص ولتكفني عن جملة المعاصي وبسلكا رب طريق الأولياء النجباء المخلصين الأصفياء وأولني سعادة لست أرى شقاوة من بعدها أو دررا ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم ولتثبتا حبك في فؤادي وحب خير الخلق في تمادي وحب آله وصحبه جميع ثم تحب كل مسلم مطيع يا ربنا يا ذا العطايا أجب توسلي بالمصطفى المنتخب ثم عليه صلي الخير صلاة تقودني إلى ملاقاة الهدى ولتغرني بكل مسلم ونجني من شر كل مجرم واغرني بطاعة ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن ولتخرج الأغيار من فؤادي ولتدخل الأنوار فيه هادي وكن معيني على ما يسمع ولتكفني جملة ما يقبع ولترني دقائق الأسرار من علمك النافع والأنوار وابلي اليقين والعرفان والذوق والغفران والرضوان والاستقامة على العباد والكشف والعيان والسعادة وأصلح الأمة خير مرسلي وفرجا عنهم جميعا يا علي وارحم وبارك ثم عاف كلهم ونجهم والتف بهم واغفر لهم واجعل لي يا رب من أعظم العباد عندك حظا واسيبا في تمات واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي طاعة بفضلك واجعل حياتي ومماتي في السنن والفرد والمندوب سرا وعلا واجعل مماتي راحة لي من نصب ومن جوى ومن غرام ووسب وعمل اجعل كله مقبولا حتى أكون مقترا مقبولا ومسكن اجعل مسكنا مباركا وسيرني سالكا وناسكا أدعوك أن تجعله دار التقى
والعلم والدين ودار الارتقاء وجنة لسالك مريد وجنة عن هاتك مريد ومنفعا لكل عاد مسلمين ومدفعا عن كل عاد مجرمين وحجة لمن بدعف ارتدى وحجة على مخالف غدا ومطلبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل اتباع ومتركا لسبل ابتداء ومسكنا لجلب كل خير ومسكنا لدفع كل دير وسببا لفتح خير الخيب وسببا لدفع دير الغيب وأرضه اجعل أرض رزق وأمان ورحمة وسعة كل أوان يا دافع الأسواء والأكدار بالمصطفى ادفع كل سوء الدار واغفر لمن بنوا بناء الرفيع واغفر لمن أمرهم به جميع ولجميع من لعنهم على بناء الذي بفضلك اعتلى واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لا لخير ركنا ولتجعلا ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزق اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجد فيه بعلم ينفع ورفعة الصيت بقلب يخشع وليفي دعاء يسمع مع القناعة بنفس تشبع وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين واسبل عنك نفس سترك أبد علي مع جملة أهلي يا سمد واضرب سرادقات حفظك على داري وما فيها جميع المسجلات ولتدخل الجميع في مكنون غيبك واحجبنا عن الفتون وعن شرار الخلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا وعمرني بالتقى والنور والزهد والورع في الدور ومسكن اجعل مسكن الغفران والرشد والعرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق وورع ودار سنة ومن جم بدع واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التسويب والتفهيم واجعله مسكن خروج من ظلم للنار واكف عنه كل من ظلم واجعله دأبا مسكن اتباع لسنة لا مسكن ابتداع واجعله يا ربي أب مسكني في أرضنا لك وللماحسني ولتحمي داري عن الفجور والفسق والباطل في الدور وانفي الوباء والبلايا كلها على وطيب شربها وأكلها واجعل حريمنا حريما آمنا وكن بيديك كفيلا دامنا واجلب لها الخير من الجهات الست واكفها عن الآفات حطني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أعول يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد وهكذا دنياي مع أخرايا
ففيما عن نسر من رزايا وكذا دنياي ما أخرايا ففيهما عن نسر في الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب فليكن حسنا ودأبا يا سمت تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد الوسيلة لك وليا حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وابلي الإجابة وليجد بكل ما تلبت بذي القصيدة كما التمست وليجد بكل ما تلبت بذي القصيدة كما التمست. ما شاء الله jërëjëf ñoo ko déggandoo ñoo ko seraandoo mu nekk njàngum xasaayit bu neex lool te wér di ko ñaan suñu borom gën a wéral baat bi ba naa li nga xam ne am na ko ngir léegi ko Cheikhul Khadim moom tamit mu des lu kawe njortam wax dëgg fi yàlla tout tànk la waaye tamit jàmbaar la. ñëw nañ tamit si waxtaan si nekkub élève bu mu nekk élève di ko booleeg njàng mi ñëw nañ tamit si li nga xam ni mooy kan mooy royukaayu sëñ Saliou Ayssi mel ni ñëw nañ si ak tamit ginnaaw daayira Nuuru Daarayni Liberté 5 gi mu nekk si kuréel gi ak njàngum rajas bi nan la ko sëñ Saliou bëgg a boolee ndax dafay xalaata yem si kuréel gi wala day xalaata yem si rajas bi wala day xalaat di leen boolee ñaari yooyu yëpp xam naa ne ko ñu bàyyi leen ngeen seetaan waxtaan woowu ñu doog a ñëwaat. waaw loolu moom yàqu ci dara ndax bu dee xasida yi moom comme lu ne rek day am kiiwam waxtoom ak wàccuwaayam noonu la demee rek amul benn gàllankoor moom waaw amul benn gàllankoor moom benn ngañ moom xam naa ni matuma ko royukaay sax waaye mooy sama royukaay mooy Sëñ Abdou Lahad Touré waaw moom daal moo ci sama royukaay daal mu ngoog waaw loolu moom xam naa ni dañuy def yëpp rek ndax day liggéey daal waaw liggéey la Sëñ Tuubaa ngoog ndax rajas bi sax mën naa ne du loo xam ne daal waaw sëñ bi daal moom mooy def lu ko soob rek waaye njàngum kuréel daal lay def man waaw ndax bu dul bisu xasida ndax néew na sax ma génn dem foo xam ne dama fay dem man dong waaw man daal njàngum kuréel lay gën a def ndax dama bokk ci daal moom laa bëgg daal waaw moom laa bëgg rajas bi nag day loo xam ne amaana sëñ beñu ko taw fee xele ñu koy def lu mënta ñàkk la moo tax mënuñ cee jàpp benn bàyyi benn yëpp la ñuy def rek ngir sëñ bi waaw. macha allah jërë ngeen jëf mu mel ni lu ñu cërale woon si waxtu mi ngi mel ni mi ngi jige si xam naa ne kon dañuy ñëw rek si sëñ Saliou message bi nga xam ne jàllale na ko si tout tànk yi nga xam ni ñooy dugg si li nga xam ne mooy njàngum xasaayit ñu boole tamit ñu boole ko kàddu bu mujj ñu boole leen lépp dëgtal leen ko ngeen seetaan ko ñuy doog a ñëwaat fii si plateau bi kon bisimilah. waaw xam naa dañ ci lott moom xanaa kay bu dee am na luñ sañ a jàllale kay mooy sàkku ñaan rek ci ñëpp rek waaw waaye comme li may wax daal ne soññe daal ak yooyu du ñun duñ ko mën waaw duñ ko mën ndax dañoo ñun dañoo war a soñ ñun waaw li may wax rek maanaam ku soobu xasida yi moom du moom la soob waaw ndax xasida yi maanaam moom laa doon wax sànq xasida yi du maam ku soob rek nga jàng ko waaw ku suñ borom defal tawfeex nga koy jàng daal war ngaa sant daal waaw war ngaa sant te góorgóorlu jéem a maa ngi koy tuuf sax jéem a xam maanaam li nga xam ne daal moom mooy li mënta ñàkk ci kuy jàng xasida waaw mu jéem cee góorgóorlu rek waaw ndax war ma yeeg teggin yeeg lépp rek day lu mënta ñàkk ci xasida yi ndax waaw wàccuwaay mi daal xasida daa jombe daal dafa jomb ñëpp moo tax kenn mënu ko jox wàccuwaayam sax nag waaye góorgóorlu rek ku ci soobu daal man daal maa ngi lay ñaanal di sàkku ci yow ñaan macha allah jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ngeen doon topp jotaay émission mbég mi tey jii mu nekkoon spécial rétro émission mbég mi ñu si doon
indi émission bi nga xam ni daaloon nañ si Serigne Saliou ay si ay weer yu si ginnaaw mel ni si daan ngeen ko li nga xam ne mooy tàmbali émission ba fi mu yem xam naa ñi leen di jox dig daye rek ba beneen waaye balaa boobu di sant Serigne Saliou ay si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di ko ziar tout tànk la li ma ko faral di wax rek waaye royukaay la si ak defaroom di fi yàlla foo ko gis rek jàppal ni fu bërëb bu ñu xemmeem la moom li sëñ bi waxoon si tasawudu sixaar muy wajitani bu majaal sa soqaawa moom bokk na si li nga xam ne wat na ko bu baax a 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 baax waaye mbokk yi duñ tëj mukk te duñ leen fàttali bis bu màgg boobu bis bu tedd boobu bisu waa ëwlu xasaayit bi nga xam ni Cheikh Amsatou Mbacke moom Serigne Chouaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbacke ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu des lu kawe njortam mu ngi koy waaj mi bisu màggalu xasaayit bi nga xam ni mi ngi am dimanche le 7 décembre fee sa Touba Dialibatu ñu koy waaj ak télévision bi di télé Dialibatu international la TDI ñu war see def ay plateau de veille bu bis ba tamit ñu war leen a wan lépp loo xam ne ay temps fort la waaye teewul di ngeen am bis bi intégral si en direct si la TDI kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax di leen jox dig daje rek ba beneen numéro émission mbég mi di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. وجه للباقي العزيز العزة وبيباعي حزبه الأعزة فرحني كون الكريم الأكرما فلن أزال أبدا مكرما دفت الكريم وأتاب للقراء وبمنازل هدى مع القرى لو ختابي وطاب قلبي ولست ذا دفع ولا ذا جلبي لي جلبت ودفعت عني ما اخترتني ولك يا ذا المن ملكتني صرفتني تمليكا أحسن تسريف على ملوكا يقود لي كن فيكون منك سؤلي بأمن قد رضيت عنك ملكتني القرآن والعلوم نفعت بالجهول والعليم سقت لي النفع بغير الضر وجهت لي الخير بغير الشر سقت لي المسونة المحررة قبلت مني الدرر المكررة هديتني بذكرك الحكيم وجهتني بأنفع التحكيم مدحي تقبلت بقدرك العظيم في حق من أعطيته الدر النظيم سلمتني من كل سوء وبلاء فسرت مطلقا وغيري كبلا وجهت لي إطلاق مالك مليك مستغنيا عن الملوك والسلوك آويتني بالمصطفى إليك خلا وحبا أبدا لديك وجهت كلي للكريم والجميل وللودود الرب عنه لا أميل أكرمني الكريم نعم النافع وحبذا النافع وهو الرافع تسليم باق وولي ولطيف على الذي كرمه بي يطوف تسليم كاف خير ناف نفعا أنفع رأف على من رفعا بركة الباقي الولي اللطيف على النبي المصطفى العطوف على الذي مني صلاة وسلام له من الله الصلاة والسلام وجهت للمختار كل يوم إلى النبي وجهت كل ليل خدم أمداح أجل نيلي رضي عني من له عقائدي ومنطقي والفعل وهو قائدي ضفت الذي قرأ لي أطابا وقاد لي ما لم ير الأقتابا وجه لي ما لا يراه غيري معجزة تبقى لأذن خيري إلي قاد الله في الدارين شيئا بي سيرني جارين نفعني النافع نفعا فاقا وقد محى عن جوجء النفاقا أكرمني الكريم والمكرم
بجاه من سمعته المكرم لي قاد يمن المصطفى ما قادا بلا أذى مرتديا فانقادا لي قاد ما يكون لي سرورا ولي لا يوجه الغرورا هدية الإله والرسول ليتوجد ونلت سولي وجه لي ذو الليل والنهار خيرهما معا بلا انتهار إلي قاد من له الأيام ما دون الصيام والقيام ليقود من له الشهور ما دون الطور والتطهير ليقود من له سنونا ما قاد بالمفروض والمسنونا هو الكريم النافع المكرم وعبده خير الورى المكرم ذب الأذى عن التوجه إليها بقدر العظيم نعم خليا وجه لي ما لا يزال أبدا سرور كل مفلح مؤبدا فرحني كوني بلا أكدار في هذه الدار وتلك الدار ضيف الكريم والجميل والودود رب الورى وبي يكرم جدود لله قد وجهت كل حمد وقد محى أذى خطأ وعمده على النبي خير الورى خير صلاة وخير تسليم يبشر ملاه ظهر لي كون رسول الله عليه خير صلوات الله يقين قلبي بعد ربي والكتاب سرت خديما وذازع العتاب يقين قلبي بعد ربي والكتاب سرت خديمه وزحزح العتاب محمد خير جميع الكون وكان لي بالله خير الكون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ووجه إلى كل من تعلق ببركات قولك وما كان الله ليضيع إيمانكم آمين يا رب العالمين إنك أنت الوهاب ودود كلي أبدا بالود ولتحمني عن ضرر وكد معوت عني الأذى والضرر مني تقبلت العسان الضرر إلي أقبل جزاء الباقي مع جزاء فرحة السباق كسبي توحيد ومدح للنبي عليه تسليم غفور المذنب اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن نافع بنفع كل من تعلقا يا من هداني بالنبي وأطلقا أسألك الجنة بالمختار لما يلوذ بيد استتار لوجهك الكريم هب لي كل ما طلبته منك وكل علما لك خطابي موقنا بأني خل وحب فائز بالمن هديتني داية الهداة وليقط منية السادات لينت لي بالمصطفى القوبا ولي بكن توصل المطلوبا يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رديت عنك دفت الكريم وتقبل القراء دفت الكريم وقراء الطيب بجاه من سمعته المطيب يقود للمختار والآل معا سحابي قرى اليقين طمعا على الذي وافقني في سيري صلاة باق لي يجود ميري على الذي رافقني في سيري صلاة باق لي يجود ميري اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا بي ثوابا لا يريم يا رب اجعل المريدين معا
في حسنك الحسين والشمل أجمعا ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمسام يقبلا اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا نفعتني فانفع بي العيالا يا من حوى الأمير والأقيالا كن لي بما يفوق كل ذن يا خير مغن مطعف بالمن مد سلاميك بخير ودي لمن محى عني الأذى كالكد مد سلاميك بخير ودي لمن محى عني الأذى كالكد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه واجعل قصيدتي هذه حسنا حسنا لكل من تعلق بي من الناس آمين يا رب العالمين. بانتفاعي